jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte rek di ñëwaat ci fii si Khombole Link seen émission gësëm ki leen koy présenté dootuñu leen ko waxati xam ngeen ko bu baax seen doom seen xarit Jules Souleymane tey nag ñu am gan gu màgg yéen internet yi tey xam naa ni di ngeen ni daan naa am invité bu tataay waaye nag tey la raw ndax bu ngeen ko gisee ak coliñam gis ngeen ko ak Baye Fallam maxanaam Baye Fallam ak li nga xam mooy baylaat bi macha allah ñu ngi koy woowee Mame Boubou Fall Mame Boubou Fall rek ñëpp xam nañu. damay ñaan sama borom yeesal yërmande ci seen kaw tabaleñ àjjana ak mbooleem waajur dem barsàq rek maa ngi lay ñaanal sama borom di la ko jéggalul yërmande mu def ko ci sa kaw ñii dund tamit sama borom bàyyi leen fi barkeel leen seen njaboot ci barke Cheikhul Khadim suma waa ji sant yàlla gërëm nag Serigne Mountakha Bachirou Mbacké mi nga xam ne moo fi tegal Serigne Touba ak Serigne Soumboul Sylla mi toogal maam Tafsir Boubou Sylla ak Serigne Cheikh Sylla sama Serigne di ziar samay mag di leen jox seen wàccuwaay ku mel ni Ndiaye Kouro Ñang ak lépp ak soxna Wali Ndaw ak Lamine Fall mi nga xam ne sama taawu baay ak mbooleem ku dëkk Khombole rek wala nga dëkk ci adduna bi di ma déglu rek maa ngi lay jox loxo di la ñaanal jàmm di la ñaanal tawfeex di ziare ñëpp nag ci weeru rajo bi nga xam ne day weeru sunu waa ji Cheikh Mouhamadou Fadal moom Sëñ Touba ñu ngi leen ci ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di ñaanal daal képp koo xamante ne dangaa dëkkee Khombole rawatina le premier magistrat de la ville monsieur Magueye Boye ko ñaanal tawfeex di ñaan sama borom bu dal fanam wéral cëram ba li mu namm ci Khombole ak yaakaar di Khombole am ci moom jox ko mu àggale ko ak sagoom ci barke Cheikh Khadim di ziar nag sama responsable wolof dañuy benn jant boo ci jumee ñaar yoon juumalu jot la jëkkul muy Mouhamadou Lamine Gueye ñu koy wax coordinateur Benno Bokk Yaakaar ak kum àndal ak Abdoulaye Tine sama xarit boobu sama soppe boobu ak mboolem ku dëkk Khombole rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di ci kër de commandant de brigade chauffeur eaux et forêts service d'hygiène ak koo xamee ne ba ci koo xam ne da ngaa dëkk Khombole te di fi daan sa doole rek maa ngi ñaan sama borom kàttanal la may la wér may la gudd fan ñu ngi fii nag ci émission bu mag bi nga xam ne su lay jaay di ko tuddee gësëm di jarbaat di wëlër di xarit ñu ñaan yàlla lu ñu fi wax yàlla na jëriñ waa Khombole yëpp jëriñ waa adduna bi yëpp ci barke Cheikhul Khadim maa ngi déglu ba mu di ko déglu. jërëjëf mais xanaa da ngaa répété nuyoo bi. non wolof tamit doomu mbëri jàngil mbëri ndax yàgg ci la ñoom man ko xam. sama répétition xanaa boobu depuis bi ñu annoncé affiche bi boobu ba léegi yaa ngi répété xanaa. répétition nga def. non yow bi nga annoncé matul 24 heures ou bien 48 heures. waaw répétition. déedéet li nga wax nii. comme ci sii nga koy répété la. non dañu wolof dañuy doomu mbëri jàngil bëri ndax yàgg dina la jàmm. doomu mbëri nga yow. man Serigne Sylla Fall ñu ko wax ci Ibnu Fall àllarba ja mooy sama waajur taalibe Serigne Touba bu baax boobu nga xam ni maa ngi ciy ziar ay waajuram fi ma toll bii rek sama yaram mi ngi daw période bii rek daana fekk moom muy waajal Porokhane. dëgg la waaw. waaw sama waajur baax. lu tax nga ne ma doomu mbëri jàngil bëri. waaw doomi géwél. doomi mbër nga wax sànq. waaw waxin la. waaw tekkil ni ko. doomi Ibnu Fall. waaw bu mënta wax. mënta rafete mënta defere. des na ci moom bu ko dojee baam yi mal xëy am dañ ko koy laaj. doomi mbër. Double Less Balla Gaye bu yoroon micro di wax duñ ko ko wax ci làmb lañ mën a takkee ngeen bu ñëpp bëgg ci moom. mais loolu force la nga. déedéet ku nekk la yàlla jagleel. sàmba am na doom yoo xam ne soo leen yóbbulee ci micro yi duñu wax dañuy ruus dañu am kersa lool. man kay may daj dëpp gi man. ah bon. waaw dafa la ko dénkoon secret bu mu la dénkoon wala lu mu am mosul leen ci waxtaan yi ñaar ci jamono. daana ma wax ni ma man sama xam-xam day réer ndax samay doom jegewuñ na lii may wax ak nii dama koy nam nabi nii rek. ndono la. ndono loo xam ne dañ koo doon ci suñu waajuru góor mu doon ko ci waajuru mu góor mi ma tuddee waaye du loo xam ne daa toogoon naa ma baa wala siin déedéet. su lay jaan daa doonu matt rek waaye bëggu yàpp taxul muy matte ndax bu doon ndawala du ko am. waaw jaan dafa doonu matt rek moo tax muy matte waaye du ndawal. lan la kon moom. jaan la dafa doonu matt. daf ko doon. waaye li man la mu ma doon ne sax. ci waajuram. moom jaan. doon loolu doon mu diit mu dëgër. non boobu la ñuy waxtaan. jaan bu ko doon ne ci fan la koy doon ci waajuram. jaan waajuroo fu mu jëlee matt gi moom. ci waajuram. waajur ma ne. ca waajuram. maa yow ba waajur rek. ba waajur rek. waaye jaan mënut a bu matteew nag it mënu caa lekk gën waa li mbër. jàngee ko. man musuma jàng école man maçon laa jàng ma di ci jaar sama. non ñu école laa la laaj. musuma jàng école man. lu tax. sama waajur moo bëggul woon doomam jàng école. sama waajur bu góor bëggul woon doomam jàng école musuma jàng école. mais maçon nga jàng waaw maçon laa jàng. man nga doon fàttali fan année nga dugg ci maçon. maçon je crois que su ma juumul 87 88 daal laa dugg maçon ci
bu baax Khalifa Gueye nekk Nganjool maître maçon ñu ñaanal ko sa borom defal ko tawféex yokk aw fanam lu na am rek moom dañ ko koy sante ndax mu mënu nampatal ci loolu suñu waajuroo bàyyi koog ñun mu def ci ñun xam-xam ba nga xamee ni ñu ngi sant yàlla. boobu ban année nga dugg ci maçon. 87. ban année nga yow. man le 5 avril 1973. 73 nga dugg 87. waaw. mais ba nga amee ñaata at man mënu ko wax. ah waaw mais damay ragal ni xañ na damay bañ a juum. su ma mënta juum naa bàyyi ñi nga xamee ne ñu ngi ñuy déglu. ñu ngi calculé ñoom bu ko defee dinañ ma calculer samay fans yónnee ma ko. waaw. kon am ngay fan. non man su lay bës kese la. non da koy xëccoo rek. déedéet mais looy xëccoo moomoo ko. mais doo xaar fan si wane seen bopp fii. looy xëccoo moomoo ko mais dañu xaar fan si wane sa bopp fii. fan si kay fii lañ koy xamee. mais bàyyi ko fan non dama ni. xam nga ko laaj ci jëmale sa kanam. non man bi mu dëll mais man bi nga ma annoncé matul 24 heures ou bien 40 heures. waaw 48 heures. kii su fekkoon da nga koo jàpp 2 semaines wala 3 semaines. waaw boobu moytul ay dañuy génn fii taxaw fii terrain bii su ma génnee ñu di ma tàjju. barki Cheikhul Khadim. waaw mais boobu nga ni maçon bi dugg nga ci 83. déedéet 87. 87 merci mais 87. waaw. ba ngay dugg maçon kan moo la dugal kan moo la yóbbu yaa sa choix la sa parents yaa ko choisir naka la demee bëgg nañ nga wax histoire boobu parce que yow sa histoire maçon bari na li ma jot ci ay pour ma laaj la. histoire man sama yaay ju baax ja ca àllaaxira nga xamee ni mooy sama premier sëriñ su lay yaay yëpp baax na waaye sama yaay ja non xam nga ko daal. duma ko waaw loolu après. su ma dee wax yaay jàmbur daa baax damay wax yàqub jàmbur buñ sa biir dawee da ngaa waane. non mambu non waxuñu nag. su lay yàqub jàmbur buñ sa biir dawee da ngaa waane. xam naa ñi seetaan dinañu mais kii xanaa daa am lu mu fa laa bëgg ah duñu may ñu laaj question yi moom. dama ni waaw. histoire maçon sa dugg. waaw naka la demee. tontu bi question bi bu ñu la ko waxee da ngay tontu ndax ñi seetaan. déet ñi muy tontu ñi may déglu. ñoom ñoo may déglu. ma wax leen a wax loo xamee ni. mais aussi mais damay bañ a def contradiction maanaam bu ma la laajee lii nga tontu lii loolu lay bañ. maçon nga ma laaj. waaw da nga ma laaj fere. histoire maçon nga ma laaj. man la man Mame Fall. sa choix la sama yaay ju baax ja. moo jàpp sama loxo ne ma dama lay dénk sa mag mu def ci yow xam-xam muy Khalifa Gueye. mais du sa choix. man booba au ma choix. ok mu dugal ma. ok xam nga xale du fàtte. nan nga fàttali ban bâtiment nga njëkk a dem Khalifa Gueye. Khalifa Gueye su ma juumul. maa ngi dem ak ci xombal maa ngi dem ak moom bâtiment cuuneen. cuuneen yaatu na de. ci kër Baye Cheikh Thioune muy bâtiment Henri ak croisement Kayra All Khalifa Gueye yóbbu foofu ku baax. def ci man xam-xam def ci man jom. mais solo na la waaw ma. d'accord nga. Mbàkke yaa ngi nii di leen jéng pour xam-xam. xam-xam jar na lu ne. xam-xam koo dégg mun dama ko lijjanti du ci jariñu da ngay sonn doo ko am. mais sonn nga ci la. weexu tax taxul doo koy jàng. déedéet xam-xam a tax. mais jàngal na la. bu baax. barki Mouhamed. te mokkal nga. ah kenn du mokkal de waaye daal am naa ci lu muy suturoo. musoo tabax mu daanu musoo. loolu dal bi daanu. musuma def dal bu daanu musoo non rectifier la mur boo xam ne nii poto yi niveau bi yooyu yëpp dimension yi. est-ce que loolu côté boobu il faut. mais su lay bu ma dee est-ce que samit sa xam-xam boobu est-ce que noonu nga ko bëggooy woon Khalifa Gueye ñu ngi koy tàggee technicien la est-ce que yow tonn nga ko ci technicité boobu. su lay question la rek xam nga li nga wax nii dëgg la. ku la ni jàng naa métier ba bàyyi. tabax te daanuwul waxu la li am. tabax nga bu daan. ah bien sûr fan. su ma juumul kër ñoom Sidi Xaala defe naa ni ca koñ ba. loolu def ak ñoom après. non dara booba sama patron dama fa bàyyi. ñu tabaxaat miir bi. waaw ciment bu ñu tooy bu pare ma def ni ciment benn yoon lay tooy. déedéet loolu waxi wolof la rek. ciment bu tuuroo bu tuuroo. nga dolli ko defaat ko wutaat tuuti ciment renforcer ko. da ngay wutaat ciment dolli. tuur la ci renforcer kon ciment benn yoon lay tooy. dëgg la mais il faut nga renforcer waat ko. ba pare nga waxin la waxin la xam nga wolof moo waxee noonu. mais loolu boo ko sànni woon it du am dara waaye boo ko tooylaatee tamit mu jël comme dose ba mu tëj nit. ciment ñoo bokk ndey bàyyi moog suuf soo yorul ciment dong di ko tabax miir du taxaw. soo yorul suuf dong di ko tabax suuf bâtiment bi taxaw. danoo war a ànd rek. dañ leen di ànd danoo war a ànd rek mais bokkuñu nekk bàyyi. danoo war a ànd mais bokkuñu nekk bàyyi. déedéet waaw maanaam danoo ànd. te ànd boobu danoo war a ànd la. waaw kon danoo war a ànd. waaw d'accord ah. ndax ñaari ciment day ànd d'accord. bien sûr la direct ciment bu ñu lay ànd. kon tey bokkuñu nekk bàyyi kon kay danoo war a ànd rek boobu yëpp wala.
ciment daal moom boo ko yoree moom donc di tabax du dem. waaw te yàlla mooy boole ay nit waaye jikko mooy ànd. mais métier bi bën na la sa métier. métier ku la ni sama métier bën na waxul dëgg métier du bënn ci nit moom jumaayam ak jàkka du ànd. kan la tax ñuy wax. parce que des fois nga dégg ñu ni booy bee ku mën a tabax la diw ku mën a tabax dama lay la waaye diw day ay boo ko joxee sa bâtiment yooyu dañ ko dégg. dama lay xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw. li yàlla yónni ci yonent bari na lool. waaye moom la ci tànn ni ko lu ma bind yàlla ci gën a. waaw lu fi indi lool. dama laa bëgg a teg ci ni la. koo gis am na ku ko man. non waxuma man bi de egseguma ci man de bënn bi mokkal man maa ngi ci mokkal. man mokkal naa déggoo li ma wax de dama ni la mokkal naa waaye lépp kenn du la ko jàngal dan lay teg ci yoon rek nga dem ku la nit jàng naa métier ban jàngal ma lépp ba ma mokkal ko. lépp mënoo koo mokkal ndax 3 pièces 2 pantre moo amoon dal plein la woon léegi ñu ngi ci urdi léegi kenn defatul dal plein. léegi bu fekkoon léegi donc lan la jàngal kon lii nooy def ab da ngay delluwaat sa patron bu jàngal urdi. urdi yàgg na wala yàgg. urdi urdi yàgg na mais ñi ko léegi bi ni ko daan defee ak léegi bu njëkk dal plein rek lañ daan def ku deful benn bu njëkk ku defuloon 3 pièces 2 pantre day mel defoo dara. effectivement léegi ñu dem ba léegi bu teer waaw léegi ñu dem nag léegi. am na maçon yoo xamee ni actuellement nii. mais nit man nit ci sa jamono man ko ci jamono yàlla muy ko kenn. waaw mais xam nga ngaañ bi bi nga bàyyee ko. ba tey maçon du jeex. parce que ñëpp maçon yi xombal yëpp fa leen dëgg. du jeex mais ngaañ loolu gis nga ni am na ñoo xam ne leen di tudd diw dafa mën a tabax diw dafa mën a tabax mais diw de boo ko joxee loolu dégg nga ko ba tey. man su lay bu ma dofoon ba nari kànki du ma ñëw naan ci taxaw fii adduna gépp ma naan diw mënta tabax ak diw mën naa tabax. yow laay laaj ba tey maa ngi ci technicité bi sa mokkal. yow xam nga ko yow xam nga ko. déedéet sa mokkal non dama ni. mais boobu da nga may dégg mais il faut tamit nga tontu sama question aussi. dañ ko sama question dafa bari. dama ni su lay lamine bu te lekk moroma du ñëw nan def rek ndànk rek lamine bi jéem a lekk kenn nan daf ndànk rek lamine bi day laaj rek day laaj muy tontu rek la nga bëgg ma wax ko duma ko wax lan laa bëgg a wax da nga maa laaj mokkal naa man la mokkal naa am na lu muy sutura dina sama jëboon yaa nekk sama xel ma xam li ma bëgg nga déedéet li nga laaj daal tontu mais laaj laa la da nga maa laaj ni ma mais bu ndax mokkal nga man la am na lu muy sutura lu may dundale sama waa kër ah boobu waaw dama lay laaj dama lay tontu ma ni ndax mokkal nga li ngay jàng li nga doon jàng waaw wala déet am naa waaw may ma tuddi am naa lu muy sutura lu ma mën a dundalee sama njaboot sa premier bâtiment bi nga engagé fan la bari na boo engagement bi boo xam ne nii kenn du patron du kenn yow ak say apprenti la nga engagé ko jël avance su jàmbur def fondation ba rangé ko ba dale ko finition tëj joxe caabi. man Touba Mbacké laa ko njëkk a defee. waaw defaat ko xombal defaat ko sama kër man. xombal ci fan. kër wëri daw def naa ko bâtiment pour man. non foofu mën na la wax ni sa sœur la say jarbaa dafa ne mënuñu laa bët même bu fekkee da ngay yàq seen bâtiment. sax ñoom dinañ la ko jox. liggéey bu ko jox mais beneen lan non dañuy wax beneen foo xam ne ni jàmbur la nga engagé ko defal ko fii ci xombal ñu xam ne bâtiment bi maam boobu ko tabax. loolu la ñuy laaj mais dama di liggéey bu ko jox sa mbokk jox ko mbokkam. liggéey bu ko jox sa waay jox ko waayam. c'est-à-dire. kan di mën jënd benn matériel bu seet dina ko jox nga di ko yàq muy continuer bu dof def bu jaan dofet mbokk ma ko loolu dugg. waaw loolu nag foo ko ñu war a ci sànni la teel ci lii dañuy jox ñi bâtiment yi. loolu mosul am. déedéet ñoom defuñu la loolu. déedéet. yaa ko commencé. fondation ba jox leen caabi ba jox leen caabi. mais à part boobu. amoo beneen. non bari na loolu boo ko waxee damay bari la. bari loolu donc du débat bi. non du débat non man dama lay laaj nag débat bi moom man maa koy continuer. man maa koy gérer. waaw lan ma ci laaj. mais maçon bi fu ma ci toll wax naa la ko. macha allah maa ngi la mën sawloo waxtaan ci. non ci technique bu maçon. est-ce que xam nga ni en tant que spécialiste. est-ce que xam nga ni maçon nga nekk est-ce que xam nga ni su lay. man su ma sawaruloon du ma déplacé benn pas. non waxuñu loolu de. waxuma non da nga ni sawaroo ci débat bi. non ci waxuma débat bi. ci li may wax nii. ci thème bi maanaam li may wax question bi. mais li question bi maçonnerie maçonnerie da nga ma cee laaj ni ma. ndax qualifié nga ci mani la. am naa ci lu muy suturoo di ci dundoo sama njaboot du ci dund. waaw loo dem ba am ci doom ji am ñaar fukki at ak lu toog. waaw. taba tey jii ci laa wàccee. mais mosu ngeen a def grève bàyyi Khalifa Gueye tey seen mu métti woon lool ba am médiation lan moo indi woon loolu. waaw mais xam nga question la bu ñëw nag ci. waaw xam nga am na ku ko laaj donc. waaw boobu dina ko. kooku ma wax loolu te tagg nga ko fi sànq mais da ngeen ko vraiment doon na benn moment moom rek moo doon dem yéen ñëpp. ngeen bàyyi ko ngeen def benn genre lobby. waaw xam nga loolu. waaw lan moo indi su lay loolu boo ko dee jeex sax di nga ko fekk ci kër Serigne si. waaw déedéet man bii lan lay laaj. ah déet da nga maa laaj yow nag bul déet sama xel kat doo ko doon du may toll. da nga maa laaj ci lii lu tax ngeen def ko. déet li nga ma laaj ci laa la doon wax na lu tax ngeen def ko. dama ni
amul ñu fi sant yeneen sant. waaw lu tax ngeen defoon ko. waaw dégg may ma tuuti amul ñu fi sant yeneen sant toog ba ci yàgg ñu sànnantee xeer. ba ci yàgg ñu war a jubale leen. waaw foofu lañ jaar. lu tax ngeen defoon. waaw loolu ñun ñoo amoon sunu lu ndoo lijjanteeg moom. ba mu sottee dañoo delluwaat. xaalis loolu da leen joxoon xaalis. déedéet dafa am lu ñu doon lijjanti. lan la non loolu mënuñu ko wax fii. waaw loolu suñu digganteeg suñu kilifa la woon. d'accord toujours nga gis doom tooñ baayam mbaa baay tooñ doom. mais dañ koy réglé ci biir kër. ñoo ngi wax ci yow lobby bi ngeen defoon contre Khalifa. non lébu boobu ngay wax noonu ma lay wax noonu. à l'époque quoi. dama ne la. loolu. xale koo gis ci xale. jaar na ci ngone. dëgg la ñun ñi la yaakaar sax yenn saa yi nga dégg yoo xamee ni. danga naan mais dañ koy lijjanti waxtaan mu jeex. aw ay kenn mënu cee dëkk guerre yi nga gis yëpp ci taabal lay mujjee. mbokk yi yéen a ngi seetaan seen émission gësëm Jules Souleymane moo leen koy présenté di leen ko tey nag ñu am émission gan gu mag xam naa ni introduction bi neex na lool gars yi ñu ngi xam naa ñu ngi naan vraiment émission bi naan naa neex parce que li jot a dem premier point bi rek indi na fii sax ba buubu bu ko bàndoon yéen a ngi koy seetaan xaw na tàng mais yooyu garaawul yàgg nañ ko gérer dinañ ko gérer mais buubu bi ngay beru yaa jël sa initiative boobu nga mokkal Khalifa Gueye ne la ñaanal taalal say loxo ma ñaanal la nga dem wala yaa toog ba saag rek fël perte bi dem sa ñaanal na ma demoon. non ba tey samay question dama bëgg na nga ma koy tontu. loo bëgg dama laa laaj. toog naa ci ëttu seen ëttu moom ci garab ci mango gi mu ñaanal ma. ndax moom. waaw da ngay liggéey. waaw mu lay formé di la formé ba mu yàgg. waaw mu ngi la mambu. waaw daal la say loxo fii ne nii moom. waaw mën ngaa beru. initiative am la wala yow yaa demal sa bopp ban la ci. moom ma ber ci ñaanal ma ci buntu kër ci biir këram ma tàll sama loxo mu ñaanal ma. waaw ni la. am lay ñaanal. non non lay perte du ma ñaanal lu bon. mais perte da lay wax rek tamit du la jox sax. déedéet du la jox ay outils. déedéet loolu amul solo loolu amul solo. non damay laaj peut être lii maçon yi nga xam ne ñoo yu ndaw yi te nekk ci kii. gis nga ñoom moom émission bi buubu. yow weesu nga maçon bi. gis nga su lay déet weesu maçon bi bu ma weesu maçon lu may def. non dañuy waxtaan rek. weesu maçon. non maçon buubu nag gëj ngaa tabax. ah non gëj ngaa yëngatu. bërki démb la tabax naa. fan. bërki démb la tabax naa. Canaba Seck. non Canaba Seck xam nga dañuy yóbbu ay Canaba yi Touba. Canaba nag ko mën a génne ci dëkk bi. non mais dëgg Canaba da xëy naa fu ñaari fan. yaa di tabax non jarul may tudd. non jarul may tudd amul leen droit non jarul ma leen di tudd. non jarul ma leen di tudd. man wala maçon Canaba yi la. déedéet ñooñu maçon xombal fii dañu ànd. waaw du wax ñan duma leen wax loolu xam nañ ko. pourquoi ngay laaj. déedéet non fi mu ne di soleil ku xam sa lépp tooge rek. nit du wax léppam. lii de gën lii ah déedéet ànd ak maçon yooyu. déedéet lii boo ko ñooñu est-ce que bëgg nañ ñooñu. ay manœuvre wala ay maçon. non ñooñu ay maçon la ak ay manœuvre. ay maçon ñooñu est-ce que bëgg na ma tudd leen. ok est-ce que ñoom bi ñuy jóg noonu di daan seen doole ñoom di yóbbu seen njaboot. ñoom non gën a yow nga yëngu sama bi xam naa ni de temps en temps nga ci laal nii rek. xam nga lu waral loolu. lu ko waral loolu moo jaaxal ñëpp maçon bi nga jàng mokkal ko comme ni nga ko waxee sànq mais pour nga yëngatu ci moom problème. su lay man nit ci sa jamono man nit ci sa jamono. nga man sa jamono man nit ci jamono yàlla mayu ko kenn yàlla day may rek. bi astafurlah tuub naa ko day able. mais du may déedéet yàlla du may. lan nga bëgg doole joo gis ci nit. question bi ma la posé ak li nga wax ni yàlla mooy. maanaam wér ga ma amoon. waaw yow waaw. ak kattan ga ma amoon bay liggéey. waaw maa ngi sant yàlla di ko gërëm di ko tuubal. mais boobu xale nga doo mag wala nga bëgg def. kon xale du mérite. non da nga bëgg nekk sa kon wéradi xale rek lay def. non wéradi moom fépp lay dal xale ak mag ak. ay jeex na tàkk kon da nga wéradi. xaayal ku dégg séeréer. ah d'accord xaayal ku dégg séeréer. mais boobu ak foofu bi ak jël sëñ sa. non sant sëñ Tuubaa xam nga taalibe sëñ Tuubaa weeru safar jot kooku wax sax dara la. non xam nga taalibe sëñ Fallu safar jot. waaw moom bu yanjul. waaye su dee ku jëli jooy yaa xam ne ngay man sant naa sëñ Tuubaa bu baax. dara namatuma dara namuma dara maa ngi sant yàlla. barki Sëriñ Bamba. sant naa mais boobu dafa mel da nga nuroo communicateur traditionnel. waaw parce que li ngay waxee rek da koy ñëw da nga ko bëgg a doon am nga carte bi doonoo goo ko lu xew ba nekk googu parce que moom nga bëgg a. loolu avant may judd laa ko doon ci deret ji la. waaw man Serigne Ibnu Fall moom sëñ Touba alal ba dem mooy sama waajur. lu tax daaw la yóbbaale buy dem. man pour former la pour ginnaaw da nga judd ci deret. booba damay gune samp mënuloon a formé ci loolu rek benn yoon nga xam ne bu demee rek nga wutu. booba damay gune samp kër. d'accord te réew mi neexul. ok. fokk mu wuti dépense bu ma sàmmee sama njaboot. sa dépense bi si maçon bi nga ko wuti. barki Serigne Bamba. ok waaw. waaw léegi noonu foo toll ci communicateur traditionnel bi carte bi. foo si toll parce que au niveau national am na au niveau régional am na fan nga ci bokk. waaw communal bi tey nga ko gérer ko. waaw communal bi moom yaakaar naa ni maa ngi ci nab na bi. régional bi tamit
ak national bi tamit xañ na yàlla mën naa def du yàgg dara carte bi dina génn. carte génn ragal naa ne boo may invité waat. xañ na di nga yor carte. loolu daal la maa ngi koy ñaan yàlla. xañ na yàlla dina ko def. ndax ñun dañuy ñaan rek. mais yàlla mooy lu. xañ na def nañ ciy jéego. ñu ngi ci ay jéego ragal naa ne bu ñuy dellusiwaat fii dina ko indaat fii. kan mooy sa buntu foofu. ah non. non loolu c'est pas monsieur. non non mos ngaa toog ak président bi. président non non Alaaji Mansour Mbaye. non non mosoo toog ak Mbaye Pekh. non non yow koo toog. xam naa ko xam naa. xam naa ko ñooñu boo toogut ak ñoom yow kon yow toogoo ci kii bi. déedéet. ah mais ñooñu ñoom ñooy kilifa yi non. déedéet kon ku toogut ak Macky Sall rek toogoo. déedéet waxuma loolu dama ni. ku toogut ak communicateur traditionnel waaw président bi. waaw moom mooy Alaaji Mansour Mbaye. waaw yàlla may ko gudd fan. bu wér waaw. Mbaye Pekh. waaw ngay ci la bokk. waaw Khadim Samb ci la waaw bokk. mais ñooñu jaar nga si ñooñu wala jaar nga ci ñooñu. jama jaar xanaa ñi moo jaar ci ay Isma Ndiaye ki ay Soy bu Ndiaye ay ñooñu. xanaa ñi moo jaar ci ñooñu du communicateur. moo tax ma ne la kon ci kan. ñooñu ay maçon la. waaw kon kay ña nga jaar. fa ma jaar. waaw incha allahu rabbi. waaw dinaa ñëw ni la diw ma jaaroon. sama carte gi nii. waaw lu tax ñu ngi nëbb diw bi. waaw mais su lay est-ce que lii daa baax lu mën a doon. mais am na ñoo xam ne. waaw peut-être bëgg nañu am carte. xamul fu ñu jaar boo leen waxoon. bis boo may carte ba téye ko. waaw dinaa ni leen kaay leen fa ma jaar ba mu carte dinaa leen. da ngay bañ sa carte bi bloqué ko. waaw da ngay bañ ñu bloqué ko. waaw su lay kuy ñaan te mayagul la. ñaan na loolu du ñaan. ah kay déedéet. yenn saa yi nga bokk ci loo xam du la ci jox. non non loolu du ñaanal boobu. déedéet non. man damaa juddoo ci réew mi dañuy bëgg a yaakaar. man damaa juddoo ci réew mi. non mais man diwuma rek taxaw daal ni damay. Sénégalais nga. ci aw yoon laay teg li ma war a wut laay wut joxe ko. doo Sénégalais. bien sûr amoo droit bokk ci communicateur traditionnel. kenn doo koy amoo droit am carte. alors nga ni ñoom dañuy may. non mayewuñu. déedéet man non déglu rek. su lay déglu ma. dañuy dégloo teg. dama ni man jóguma dem rek daal di jox leen ma sama carte. yow waxuma daf loolu. non kay. dama non dama non dama foofa. man ni la du ma la ko wax. mais war nga am bund. mais doo ko wax nit ñi. man bundi sama li tax ma la ñëw ko. loolu daa intéressé nit ñi. mais kon kooku nekkul. intéressé gul nit ñi de nekkul communicateur traditionnel. waaw ba tey mën naa fi nga nar a waaw waaw kay mën naa de kooku de li mais li tax nga bañ koo wax te parce que bokku fa. kooku sama fóotum biir la. non maa xam fa ma koy weer. carte moom am carte moom jarul ay photo biir. da ngay wax rek da ngay wax rek. non carte communicateur traditionnel. jarul ko waaw kay. man yow jarul la ko. non jarul ko waaye. waaw mais man jaral na ma ko. kooku du communicateur. waaw tax nag ñi ma ko wax. man jaral na bu doon communicateur boo toogoon ak El Hadj Mansour Mbaye léegi di nga wax askan wi léegi. ñu la toog naan man jaral na ma ko. xam nan la yow. man jaral na ma ko. man jaral na ma ko. mosoo toog ak moom. man jaral na ma ko. mosoo toog ak El Hadj Mansour. déedéet. Mbaye Pekh. déedéet. Khadim Samb. déedéet. kon yow koo toog. maa ko xam. xam nga yow da ngaa fi communicateur. ah lu ma ci xam. dama laa laaj. dama ci xam daal. dëgg si xombal. déedéet bëgg nga dajale waa xombal. dëgg xo déedéet communicateur. dirigé wu ma ko de waxuma la maa ko dirigé de. da nga ko dégg sama gémmiñ. xombal ami géwél. carte yi boo ko doyee loo koy def. maa ko xam ba ma jot ci. xombal ami géwél nekk ci dëkk bi. non am géwél nekk géwél taxut a nekk communicateur. déet. non loolu ay wax la rek. bu leen loolu ay gars yi koy mbubboo nii. man maay dem ci kii ni la kaay nekk communicateur. waaw sant de nee nga sa am sa yàq yoo sa rakk yoo xam bu la joxoon micro mais duñ ci mën a wax. waaw mais ay géwél lañ comme yow. waaw ah kon affaire bi du géwél ak géer. ah kay déedéet affaire bi suñu borom mooy namm ci yow loolu. déedéet. yaa ko wax léegi non. non dama ni déglu ma. non dama ni la déglu su lay déglu ma baax. dama ni askan wi tamit jëlee ñu. non askan wi ah jëlee ñoom saa mais wax di fàtte. man kenn du ma jënduloo fasu yaawu te doo ma ko bañ gubloo. kon ma nga wutal fas. da nga ni dama laa wax ni la. ñi ma bokkal ñooñu du daanaka ay géwél leen waaye boo leen joxoon micro daanaka ay ko duñu wax. waaw kon kay tey pourtant ay géwél la. waaw ah kon kay te gis nga géer yoo xam ne nag ñoo gën a yàqu géwél la. ah loolu am loolu am de. non yow li may laaj yëpp yaa ma gën a xam. ah mais damay laaj. parce que Serigne Bamba li may laaj yëpp yaa ma gën a xam. pourquoi nga bëgg ma delloo bal. damaa xam ni xoolal looy laaj. ma jël dinaa ko tey. man it loo ma laaj bu ma ko xamee dinaa la wax. non mais communicateur traditionnel. loolu nga ma laaj man la maa ngi ci. kan mooy sa bunt. du ma la ko wax man xam naa sama bunt moom xam na ma. mi ngi en direct ak man. communicateur. non la xamal loolu. non kooku du communicateur. waaw baax na kooku xam na ma xam naa ko. bu dee xamee naa jàlloo. kooku xam na ma xam naa ko mi ngi en direct ak yow. ah bon kon kooku xamal la ne quoi. dina xaw ma fu mu dëkk daal kooku daal xam naa ni. xamul wala kooku daal xaw ma fu mu dëkk daal waaye xam naa ni. Badou daa am ku la moom toolu moom xoolal daa am ko am xam kenn si gars yi rek di la ko wutal loolu kese la boo demee. déedéet kooku communicateur. non déedéet. communicateur déedéet du communicateur traditionnel li ngay wax nii naan ay kii ak noonu. kooku beneen affaire la. barke Serigne Touba. boobu waaw gisam nga nekk. ah bien sûr. noo gisee gisam. ah mais lu am solo la. yaa ngi koy. non man bu ma ko yëguloon du ma ñëw Soleil. non non déjà bi ma ñëwee rek. man xam naa ne fii ay professionnels laa fekk. oui. attention de.
mais su lay yéen bu ngeen yoroon benn téléphone rek yor benn micro rek. ku yor jox ko sa morom. mais dama leen di romb fii. effectivement dem sama yoon. mais lii valeur ku ko gis xam ne macha allah kaar. ubbil naa la ku wax lépp nit. ubbil naa la nga wax ci xombal li. ku wax lépp ñëpp. te maa ngi ñaan sama làmmiñ yàlla bu ci dara looy lor jógee. loolu jàmm ak salaam ak yokkute mais lii dafa baax. tey maa bu faa toog ci xombal tey àdduna bépp di ko dégg muy wax joo xam ne leneen ma tey jii buñ ci continuer yàlla mën naa def xombal ak li ko wër daanaka mën na cee defaru mais loolu sant yàlla la mais ku yokkul da ngaa wàññi. leen gësam ñaar yoon. mais gësam man émission bu ma neex la macha allah. mais xombal fii ñu toll buubu en tant que kilifa nekk communicateur traditionnel jaar fu bari xam lu bari di dem fépp noo jàngate xombal depuis 1 an bi nga xam ni moom la Maguette Boye le maire comme ni nga ko nuyoo sànq yore dëkk bi nan nga ko jàngate. ah mais su lay xombal ni ma ko jàngate mooy ñun fi leen juddoo fi leen yaroo fi leen màggee. ñun mësuñu échappé xombal te ñu ngi ci juróom fukki at. mësuñoo astafurlah le 5 avril incha allah dañu am 50 ans. incha allah bu ñu yàlla may ñu dund ko booba. te mësuñoo génn xombal gën a ñu dëkk yëpp kon su yàlla defee ñu dem mëgëy jiite xombal muy mën a ñu koy nuyu bu baax di ko ñaanal mu réussir parce que li maam Abdou Aziz Dabakh Malick daan wax naa ni soo duggee ci gaal ñaanal gaal gi mucc. boo yoree sa ëmb dugg ci gaal ñaanal mu mucc su muccul tamit sa gaal sa ëmb du mucc te doo mucc. kon ñun bu ñu dëkkee xombal juddoo fi màgg fi sunu njaboot nekk fi ñu am fi kër tey bu xombal doon lakk dañuy ñàkk am ku ko bëgg a yóbbu fenn ñun ñu bëgg a toog yor sunu xolom ki ñaan wala fenn non duñu ko def dañuy ñaan yàlla mu réussir parce que tey jii xombal ku ko mënti yore loo ko mënti yore fi ñu koy bàyyee soo continuer tamit dañu koy bàyyi ñu ànd ko ak yow kon dañuy ñaan yàlla sama borom mu am réussir su ko amee ñun xombal gépp dañ koy yëg dañuy ñaan man de loolu laay ñaan. bon maa ngi dégg sànq si sa biir nuyoo nga nuyu sa mentor sa leader. sa leader taxawaayam. ci nan nga ko gisee avant. ak après. sant ko moom Lamine Gueye coordinateur Benno Bokk Yaakaar. di ko ñaanal sama borom li mu yéene ci lu baax yal na ko yàlla def. su fekkee xalaat na leneen tamit yàlla bu ko yàlla def ndax moom xamul lu bon lu baax la xam. te su lay man damay wax ni ànd ak sa doom ba daanu moo ma gënal bàyyi sa doom ba mu gañe. lan loo bëgg a wax foofu. Lamine benn jant soo ci jumpee ñaari yoon. wax nga koy sànq ba léegi répété mais lan nga bëgg a wax foofu. njuum wax kay njuumalu jëkk la matul man dama doon def politique ànd ko jaar naa ci. fi nga jaar bari na de. associis. yow fi nga bari jaar nekkoon naa trésorier UJTL. Pape Dia sax jaar nga fa. may ma tuuti mën ngaa xam li sa biir waaye mënoo xam li sama. mais gëstu naa la de. ma ànd ak Pape Dia. mais gëstu naa la de. d'accord ba tey mën naa nekk ma ànd ak Pape Dia ci politique. mu ni ma mi ngi may dégg dama lay def ci conseil ma ne ko déedéet man dama am yéene pour jàppale ndax danga ma defal teraanga. man waxuma ma Samba waxuma ma Demba bokkuma ci benn parti man Lamine Sylla jàppal ni man sa militant la sa baay laa. boo nee weex na. kooku li tax duma ko fàtte mooy. kooku dafa ànd ak man te yàlla rek tax. may ñaan ci doole Cheikhul Khadim ñëpp ñaanalal ma ko njabootam yàlla sikki bi. ndax sama xarit la. waaw Pape Diop sama waay ji ndeysaan maa ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm ma nga nii Porokhane ci dëkk Soxna Jaara bu suba di ñaanal sama mbokk yëpp di ñaanal adduna bépp di ñaanal ñi jëm ci Porokhane sama borom teg leen ci jàmm te luñ ci ñaan di wax ne jigéen ñi nan am nañ royuwaay am na référence Soxna Jaaratu laahi sangub jigéen ñi kooku doy référence 33 ans toj réew mi damaa bég damaa bég gësëm moom émission la boo xamee ni macha allah yal na yàlla barkeel site bii te it may leen ba fi ñuy dégg TV5 yal na leen fa dégg ci barke Cheikhul Khadim. waxal xombal link. xombal link lan mooy link. ah link dafa bari dafa ma daan wax ni ma. wax fas wu nu yafalaw man ñetti at.